respecté ci li ngay liggéey respecté ñi nga àndal respecté sa bopp xam yaay kan ci nit ki looy liggéey te joxoo ko lim moom rek barke alxuraan doo ci jariñ mu ko ci àddina xale yi nekk ci musique roy leen ni Youssou Ndour jox leen cër ni Youssou Ndour jox leen ni Youssou Ndour mais nga teg seen bët musique du caaxaan de musique yombul dafa métti de Youssou Ndour ba waxee Youssou Ndour wayu na ñëpp mag ñi xale yi maire yi diryanke yi jeeg ji njegemaani ñëpp la waye ndool ba mais ba tey ay wayam day gën a bees parce que xam nga mooy lan day teel a tëdd teel a lekk teel a naan teel a xam boppam teel a fattu Youssou Ndour mosuma ko gis ci mbedd ay xaritam lay àndal jàpp ñàmbaram tubay yu weex lay sol tànk yu weex tiset bu bàyyi yaawur gerte caaf ndoxu sam-sam sax lay naan réglé ci boppam téye boppam Youssou Ndour day dugg moto romb la te kenn du xam ne Youssou Ndour la moto. Pawlish kañ nga gis ni moo war a relever Youssou Ndour. ci jamono ji awma ci yaakaar te gisuma ko. Pawlish li ba wax rëy na de. waaw fi musique bi toll nii. waaw mais pourtant booy ñi ngi percé. te yow nitu Wally nga. te xoolal waaw Wally mu ngi fi. waaw Sidi Diop mu ngi fi. waaw Pape Diouf mi ngi fi. waaw te moom nee na gisul ni ñii war nañ mën a téye flambeau Youssou Ndour bi. dama lay wax non du ma ni parce que ñoom ñëpp sooy nawle lañ ñëpp sooy xale mais am naa droit nag am xarit boo xam ne war naa mën a waxtaan na ci musique Pape Diouf amul may conseil ci musique du sama xarit Sidi Diop amul may conseil ci musique du sama xarit parce que nii la ñuy gisante romb Pape Diouf sama mag la sama kilifa la nii la ñuy romante mais am naa tamit ko war a conseil ci musique te xam naa ni li ko yàlla may ci musique may ko benn xale bu def ci musique kenn la muy Wally waaye ca xam na li ko yàlla may ci musique mooy lan moom kese moom moo nekk ci musique bu taxawee nit ñi bëgg ko far force moom kese la ci artiste Sénégal moom mooy taxaw charisme moom mooy taxaw ak ni mu mel mooy taxaw ak jantalam ak ni mu mel yàlla li mu ko may ci musique dafa bari est-ce que xam na au fond li ko yàlla may ci musique xam nga ni yaakaar xam na. billaahi wala non billaahi wallaahi li ko sunu borom may ci musique moom kese moo génn tàkk te ba tey fayal moom kese moo génn ñëpp bëgg ko moom kese mooy génn nit ñi di jooy moom kese mooy génn nit ñi di xatraay moom la ko suñu borom may ci musique muy xale kare moom taayam ak qualité ak niveau rek moom war naa mën a jël décembre beeg 31 ba 24 bi téye ko amee mais est-ce que au fond xam na li ko suñu borom may ci musique. mais gis nañu ren amul benn date ci décembre bi ci Sénégal. du yoon waaw parce que loolu ñu ngi ci doon ñëw. du yoon waaye ni mu mel ci dëkk bi ni mu mel ci Sénégal gii waaye da war a jël 1er décembre jël 4e décembre wala 1er décembre wala da war a jël yëpp parce que fi la dëkk fi la soxla ko fi la defee lépp parce que yàlla may na ko loolu waaye ci xam ne au fond li ko yàlla may. kon est-ce que warul defar entourage. entourage am kenn amul droit conséquent entourage parce que lu mu def moo ko xam lu mu def xam na ko lu mu def moo ko def waaye xam na mooy kan xam na boobu xam na li mu doon bu baax a baax waaye ci xam na au fond li ko suñu borom may ci musique. parce que man démb am na koo xam dama ko jël mu ne Youssou Ndour la fait que mu jël la 3 c'est parce que doomam yi wala boo xale yi nga xamante ne ay artistes lañ bëgg am dara moo waral mu bàyyi leen nag 31 yu mel ne parce que ñu ci bëri ci jeunes yi jour yooyu la ñuy am possibilité pour génn moom mu dem la 3 mais gis ñu ci ñoom ku ci mel ni moom. jël date bu mel na waaye bu jëloon la 3 la 31 la def lépp la 31 la premier la def yëpp billaahi wallaahi bu ko ci jël dëggal boppam xam mooy kan. ak ma suuf sama day fees nit ñi doon bëgg nit boo jafe te nit ñi bëgg nañ koo pare xanaa xaw bëgg nit boo jafe nit dañuy fay nit sax pour ñu bëgg la nit da ngay liggéey nit sax pour nga bëgg ko far force mais yow fayul kenn liggéeyul kenn nit ñi ko bëgg ci xolam mais yow ci xam ne ni ko nit ñi bëggee lan la Wally war naa dépassé 31 décembre fii jamono mel ak ni dëkk yi mel waaye tegul fii barke alxuraanu karim sami loolu warul am loolu nit waru koo dégg warut a dégg ni li ko suñu borom may ci jamono li ko suñu borom may ci àdduna bi 31 décembre 24 décembre waaye teggul Esplanade Grand Théâtre wala teggul Cissé wala teggul loolu du yoon te yàlla may na ko capacité bi may na ko micro bi may na ko xam-xam bi may na ko woy bi may na ko moyen bi lan mooy problème bi moom warta def lii te loolu bu mu amati man ay xarit am naa droit wax ko loolu bu mu amati ci àddina waale ci dëkk bi la dëkk doomi dëkk bi la kenn bañu la ñëpp la bëgg waaye it xam nga ni la nit ñi bëggee it xam nga yaay kan waaye it xam na fu moom mooy kan lu ko suñu borom may dépassé na baara mun dépassé na foog waaye war a tëgg baara mun ni bu foog bu fëgg dëndam parce que te ku tëgg dog pour man feetal ko tëgg biir si feetal ko tëgg ci biir si feetal ko tëgg fuy nit di tëgg ko feetal war a fëgg sa dënd yow da ngaa war a jooy ne lii du man lii du yow xeeb nga lu mel ni lii du yow ku la ci encouragé naan war ngaa toj nga fi tojoo fenn yow fi nga toj bari na li nga war a tëgg bari na xoolal yow yaay kan xool sa bopp Wally musique weddiwu la de rawagu la de
bàyyeegu la da ngaa nekk ci dëkk bi nekk xale bu ndaw di doomu dëkk ñëpp bëgg la xam yaay kan dépassé nga tëgg baara mun ni dafa nga tëgg foog dafa nga ay ci lu mel ne 1er décembre 31 décembre waroo génn dëkk bi ci dëkk bi nga dëkk te day fees boo dëgg day fees xam yaay kan xam ñi nga àndal am nga rakk ju la taxaw am nga rakk ju la taxaw am nga rakk ju la bëgg am nga rakk ju la yërëm Aline Seck am nga rakk ju la coiffé kon yow lan mooy sa problème li ma lay ñaan mooy lan génnal fi nga tuxu dem fi nga dëkk sa Mbour dëkk foofu concentré sa vie Wally barke alxuraan bu concentré 3 mois ci musique lekk ci la tëdd ci la nelaw xam boppam bu dee du jël te relève bi Youssou Ndour bàyyi fi yàlla bëgg seen rasulaay bala koy am moom rek mooy artiste bu génnee nit jooy moom mu la yàlla may bu charisme moom bu taxawee nit jooy bu woyee sax nit jooy moom la ko yàlla may te dafa Wally dafa gën a nekk mag di gën a mën a way kon luy problème bi mooy ñàkk xam li mu doon ñàkk xam boppam ñàkk xam li ko musique may ci àddina ñàkk a jox musique li mu moom muy bàyyi oto yeeg kër yu rafet yeeg oto yu bees yeeg jox ko musique li mu moom yi musique delloo ko Wally war naa dépassé 1er janvier mu tëgg fii nii. gis nañ ne gars yi di ko ndamoo ay ku ko ndamoo bëggoo ko ku ko ndamoo joxoo ko cër ku ko ndamoo yéenewoo ko Wally ku tëgg dopp maam fees tëgg Bercy bu fees tëgg arena aj daama fees jàll fii da ngay moroom fii man mii su ma dëggalee sama bopp mën naa ko feesal su ma dëggalee sama bopp rek dëggal sama bopp de publicité mën naa ko feesal de barke alxuraan Wally romb na lii yow waaye romb na lii moom sax xam ne romb na lii na joxaat moom musique moom li mu moom concentré ci moom am na kër bu ko suñu borom may bu rafet na génn fi dem tuxu concentré ci boobu ñaari bu dee da ngaa bëgg koo kafal nga jënd 4 caniche ñu nekk sa kër di la kafal di kaf di reetaan nga bàyyi loolu lépp concentré musique ak ma suul sama ndey ak sama bàyyi musique gi lay raw te musique gi dem yoonam te yow toll nga ci musique foo xam ne war ngaa mën a jël lépp reñe ko téye ko amee parce que yàlla may na la loolu nga jox musique li mu moom jox ñi nga ànd li ñu moom jox ñi nga nekkal li mu moom ak ma suul sama ndey di nga am lépp ci musique parce que yàlla may na la loolu damay waykat nga yàlla may na la xol bu set yàlla may na la yërmande yàlla may na la ngëneel yàlla may na la boo yuuxoo ñëpp yuuxu soo jooy ñëpp jooy leen problème bi mooy lan ñàkk a xam yow yaay kan ñàkk xam li nga doon concentré yow star nga yow doon nit ñi yow star nga yàlla moo la jëlee star nga yow boo génnee ñu xam ne Wally la boo taxee ñu xam ne Wally léegi lan mooy problème bi ñàkk xam li nga doon mooy sa problème toogal ko concentré sa vie xam ni yow doo nekk pour yàlla doo nekk pour kii lu tax yàlla la may boo génne ñëpp génn ci musique ñiy way bari nañ mais charisme bi la yàlla may ko ci benn musique xale yow boo yuuxu ñëpp yuuxu boo tëgg mu fees léegi concentré sa bopp génn sa kër gi dem tuxu yóbbu say njaboot say rakk concentré di def lekk tëdd ne la concentré musique sa bis kër am studio bu dee doo jël musique trèf bi yëpp ci àdduna yàlla ko seen rasulaay yàlla may na la loolu léegi luy problème bi dafa mel ni da ngay dëggal li nit ñi di wax mooy Wally dafa latte ci réseaux sociaux yi Wally na bàyyi TikTok beeg bàyyi caméra yeeg bàyyi lépp concentré sa bopp na bàyyi TikTok concentré sa bopp internet yow yàlla mënoo la muy yow wari leen la fépp ku la war canal info wala canal wala télé wala canal 24 looy doyate image yow looy Dakar Prix yow looy doyate image lan ngay doyate image yow fu nit ñi génn ci doomu aadama génnalee yow àjjana lan la woon ak àllaaxira yow wane ne la fépp ci àddina léegi looy doyati image xam nga looy doyati léegi concentré sa bopp ne temps baa ngi deexle temps baa ngi dem yaa ngi jëm mag ñi ngi jëm mag te musique gi dem yoonam te Youssou Ndour mi ma gis ku bëgg a mel ni moom il faut concentré te man yow laa gis nga dara jël trêve bi waaye trêve bi di ko jël moo nga fattu bàyyi teg téléphone TikTok beeg réer yeeg ay njéeg nga bàyyi concentré taw génn sa kër gi tuxu ak ma suul sama ndey mun na jël lépp lu musique Sénégal am ci àddina xam naa ko dafa mel ni bu dëggalee boppam barke alxuraanu karim bu dëggalee boppam normal barke alxu mun na jël lépp bu jëgalee boobu mun na jël lépp ci àddinaam man ay xarit lañ tey bu la xasee ñu lay xas bu la yàqee ñu lay yàq bu la waxee lu ñaaw ñu lay wax ñaaw li tax waaye tëggul 31 décembre 24 foo dégg sa xol day tàng du neex te yow foo tëgg day fees gëmal di ba tey yaa ngi li nga doon gëmal ba tey yow yaa ngi fi nga nekk gëmal ba tey yow yaa ngi fi nga nekk doo xewi musoo xewi waaye yaay xewi la sabab mooy xam nga mooy lan décembre bu ci dee lu amoo droit génn fenn ci dëkk bi nga dëkk yow xooloo tëgg foog di ko ndamu xooloo tëgg baara mun ni di ko ndamu fépp ba yow Wally ku tëgg grand théâtre dopp man ak addas fi nu jaaxal la amatul luy prouvé looy prouvé léegi leen moo dese defaral sa vie mooy lan génnal sa kër gi dem sa beneen kër gi am na piscine am na lépp nage li ma la sant nager vélo répété tëdd nelaw nager répété tëdd nelaw nager répété tëdd nelaw wut say kanis soo bëgg koo kafal wut say kanis ñu kafal la reetaan dàqante sa kër am na terrain football ak say doom kaf reetaan léegi luy problème bi yàlla may na la lu toll noonu football ngay xam nager lekk tëdd nelaw nager lekk kinder maafe tëdd nelaw nga concentré sa bopp 6 mois am nga jabar ju lay conseil am nga jawar ju rafet am nga jawar ju la yërëm am nga jawar ju la ndamoo léegi doo toog dëggat soo xam yaay kan xam fi nga toll xam fi nga bokk am nga say rakk
ñu la naw am nga say mag ñu la ndaw li concentré sa bopp xam ne musique tey ci am wàll lu mel ne décembre amoo droit génnati fii te doo fi génnati ba day tukki ñun dinañ xeex ba doo génne léegi luy problème bi ñun boo fayee ñun dañuy fay soo xewee ñun dañuy xewi boo amul ndam ñun duñu am ndam parce que ñun ñooy say xarit am nañ droit tey kaas wax li waaye waratoo génn décembre ci dëkk bi te tëggoo li tax doo génn nag mooy yaay concentré sa bopp xam musique li mu joxe musique li mu jox cër jox musique cër heure balance nga dem balance heure répété nga dem répété heure répété nga dem répété heure balance nga dem répété heure génne son bàyyi internet bi tiktok bi lett jóg a dëggan bàyyi zikking déedéet amut zikking moo jeex yow defal sa ki nga bopp xam ne yaay star bopp yow lii la yàlla may ko kenn ci musique ci àddina du kenn yow li la yàlla may ko kenn yow zikking romb nga zikking romb nga obse romb nga président romb nga lépp parce que yàlla moo la may loo xam ne boo génn ñëpp génn léegi luy sa problème doo concentré sa musique xam ne yow décembre waroo génn Sénégal nga toog décembre dëggal sa bopp xam ni nga meloon ñi nga ñàkkoon ñëpp nga jëli leen téye leen tab leen sa wet nga xam ne musique xarit la. parce que Ndiaga Euro moom il faut mu jëli ko. musique nawle la musique àndandoo la musique xarit la te yow loolu lépp da nga ko def sa bopp musique da moo war a nekk sa xarit nekk sa àndandoo nekk sa complice nekk sa lépp di répété léegi luy problème bi. mais diggante ak Ndiaga Euro duñ ci dox tànk. ba ñu fekkee xuloo ñu bu ñu juboo sama yoon duñu dee laaj ko ba ñuy juboo ñu xuloo loolu sama mais loolu c'est déedéet loolu dama ceex ba sonn parce que gisuma ci mu def effet gisuma ci dara def effet waaye xam ne lu ko arrangé xam ne lu ko arrangé wul te Ndiaga mii ma gis mag la ba mu ful la mag la ba mu personnalité la mag la bu xam boppam mag la bu diiñ li mu yéene Wally ak cofeel gi mu am ci Wally ak li mu jariñ Wally ak bëgg gi mu bëgg Wally xam naa ci dara waaye tamit doful xam ne li ko arrangé xam ne li ko arrangé wul te amaana ala kulli àll lañ liggéey ala kulli àll dina dellu ala kulli àll dina dem parce que magam la xuloo amul yaay moo ko dénk yaay moo ko jox ne ko dénk naa la Ndiaga papa moo ko dénk dégg naa la Ndiaga man maa ci dem man ëmb di ñoo demoon bañ koy dénkaane kon tey bu xuloo amee tey ñun dañ ci war a wax lu baax te amaana xuloo amu ci man entendre mu amoon Ndiaga jëlal sa rak attaque ko sa wet waaye doo wéet boo xoolee waaye da nga xam ne moom wéet na léegi nag ñun ñuy ay xaritam ñoo koy jàppale ñuy ay xaritam ñoo nangatu mu génn fenn Ndiaga jabal yërmande waaye xam ni xaleel tamit mu nangu ni xaleel la ñëw baalu waxtaanee mu jeex te Ndiaga nit bu la baal da nga koy baalu mu jeex tàkk nit du jàpp ay wax nit du jàpp ay met nit du jàpp dara parce que nit ku ne day juum te xale ku ne day juum te xam naa xolam amul problème te xam naa yërmandeem ci yow te xam naa cofeel gi sa diggante ak moom te Ndiaga nit ku baax la nit ku ambitieux nit ku yërëm waale la nit ku bëgg waale la waale xam boppam rek xam ay nit te ay nitam xam mooy kan kese loolu laa ko ñaan lu musique di am yëpp bu defee lii ma ko wax dina ko am bu soobee suñu borom xam naa da koy am man xaritam laa dama koy wax li am dama koy wax dëgg du ma ko jay du ma ko jay da ngay wax li am billaahi warta génn dëkk bi décembre xam naa li mu doon warta bougé dëkk bi xam naa li mu doon waaye yal na ko yàlla defal jàmm yàlla defal ko sutura ñu bàyyi xel ni xale la ci koy xale la ñun ñi nekk ci moom nañu ko comprendre na xam ni daaw wéet ci li muy def nañu ko jàppale yàlla defal ko sutura waaw parce que man su ma tàngee damay wax waaye su ma seddee xam naa li war a répondre waaye nañu xam ni musique da ci am wàll dañu xam ne musique da ci am wàll nga xam ne musique da cee am cër di jàllale message li may jàllale message sax bokkul ak li ma war a wax parce que yoonam nekku ci waaye lu baax ko nit def da nga koy wax muy Tahirou Sarr Tahirou damay xam ni mu mel damay xam yërmandeem damay xam cofeelam damay xool mosuma koo gis mosuma ko dégg téléphone mosuma ko jot këram laa xam fi mu dëkk te boo rombee këram guddi jàmmalaay ak ma suul sama ndey da ngay jooy Pape Fall yaa na ko yàlla xaare àjjana sama benn pa barki démb lañ ko rob daa wax ci Tahirou Sarr barki démb mu wax ci Tahirou moo yoroon këram moo yoroon dépasse am moo yoroon ay ordonnance am moo yoroon léppam te yàlla dafa def tey mu wàññeeku démb la woon dëj bi Pape Fall yàlla na yàlla xaare àjjana su waaye ci kaw nee ma Tahirou moo nekkoon sama bët moo nekkoon samay tànk ku bëri yërmande la caabi féete ginnaaw ku amoon solo ci dëkk la caabi féete ginnaaw Tahirou Sarr bu gàmmu jotee doo xam ne tijaan la bu appel jotee doo xam ne laayeen la su màggal jotee doo xam ne murid la bu njaasaan xamee doo xam ne xaadir la
bu xayma canaba jotee doo xam ne canaba la ndax yërmandeem ndax dooleem ak yërmandeem ki muy def ci dëkk nit nag su mel noonu dëkk ci àdduna nga la ñun ñaan lañ mën ay xale lañ daloo gis lu baax li muy def am nañ droit wax ci moom lu ñaaw naw yoof murid ñëpp na génn ñaanal Tahirou parce que jar naa ñaanal nit ko amoon solo la ci ab réew nit ko amoon solo la ci ab dëkk nit ko amoon yërmande la ci ab dëkk Tahirou boo demoon këram na koy foog jour la ndax li muy def ci lu baax li muy def ci yërmande li muy def tey ci sutura li muy def ci social ci koo xam ne xale la di dimbali nit am na ay doom yu mel ni man am na ay jabar am na mag mais nag nañ dawal yërmande ci moom xam ne nit bu yoree bootee ginnaaw boot famille boot bokk boot ñoo xam ne xamu leen ay jàmbur ak jàmbur nañ dawal yërmande ci moom na ko yàlla génne Tahirou Sarr boroo looloon def lu baax yal na ko suñu borom fay yàlla defal la nga génn si darajaay Seydina Muhammad nit bu amee njëriñ ci ab dëkk dañ koy wax nit ki bu amee yërmande ci dëkk dañ koy wax nit ki amee solo ci ab dëkk dañ koy wax parce que Tahirou xam naa li mu def ci dëkk bi li mu def Yoof xam naa li mu def ci dëkk këram boo fa rombee barke Seydou média gi sa ngéem média gi jooy média gi xiif chaque jour mu joxe ceeb ak diwlin ci koo xam ne day dimbali bokk leen ma aadama bokk leen ci lenn jël akalam di ko jox ko nit ku mel ne bu ko caabi fii de ginnaaw am nañ droit ñaanal ko papa Tahirou yal na nga yàlla def nga génn ci jàmm yàlla defal la sutura ci daraja Seydina nga di nuyu jabaram parce que jabar moo mën ginnaaw mën kanamam jabaram mi ngi def li mu doon def mi ngi dimbali nit ñi ci ñaqam mi ngi jàppale nit ñi ci ñaqam mi ngi dimbali nit ñi ci suturaam kon Tahirou papa Tahirou yal na la yàlla defal jàmm yal na la yàlla suturaal yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla aar ci darajaay Seydina Muhammad dama benn paa heure boo ko mësee romb mu ne ma damaa ñàkk xarit baaba yillee dama koy romb sax mu ne ma ñàkk naa xarit sama xarit la caa féete ginnaaw muy Tahirou waaye yal na ko yàlla génne ci darajaay Seydina Muhammad yal na ko yàlla sàmm ñu def ñaan bismillaahi rahmaani rahiim qul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid wa lam yuulad wa yakun lahu kufuwan ahad rabbana aatina fi dunya hasanatan wa fil aaxirati hasanatan wa qina azaaban naari rabbana laa tuzigh quluubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhaab qul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid wa lam yuulad wa yakun lahu kufuwan ahad bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi diin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين